pël bi. pël dañ ko xamee ci jaay soow wala jaay njóor ni pël kenn xamee ko ci liggéey pël dañ ko xamee ci liggéey pël dañ ko xamee ci sàmmi ay nag pël dañ ko xamee ci jaay soow pël bëggul affaire kaf pël xam lu mu xam jàpp ñaam moom boo sàccee xaram mu ray la nga sàcc nagam mu ray la nga xeex ak moom mu góor la pël loolu xam pël kenn yabul pël dina tax mu yab pël yi comme daa amuñ ko suñu borom may xasuma ko nag Samba Ka parce que mosuma ko gis intéressé ba Samba Ka tey su ma waxee ci waxaat ci parce que xam naa day xew yi suba fi ma amu dëkk bi kii waxee dof doo xew seeni kii rang xanaa gisoo di problème ni ma ko def di problème bi jaay soow pël di problème yaa ko soow léegi rang ba kañ man waxi dof li tax duma ci yàgg man lu ma neex laa ciy wax mu laa ciy wax lu ma neex mais ñoom rang lan la mën a apporter doomu aadama yi lii pro rang def par léegi kenn xamul léegi mi ngi jaay konkorong wala dànk Samba Ka bu dee te succès li tax succès garaaw succès boo ko attanul du baax Samba Ka mi jàpp na ni bu doon nag doon xaru yi tey mën na leen jàpp parce que day jàpp ne succès egg na foofu moo téye réew mi ne mënu ko téye parce que day xew il y a 1 mois incha allah yaa ko jàppal dat noonu. non Sénégal man maa fi nekk maa xew ba doyul ma bàyyi te man bàyyi góor parce que xale laa maa ngi soog a commencé liggéey parce que dem naa Paris sangu piscine Italie nager Allemagne nager Espagne nager kon man dama xew parce que waxkat yi dama leen gën a intelligent man boo waxee bu commencé coow damay dagg sama bay dem Paris noppalu foofu.